asalaamaaleykum très cher internet yu D-Vision mbégte ak bànneex la ñuy am saa su ne di jàkkaarloo ak seen émission Vision Show tey nag ñu am mbégte ak bànneex di dalal ndaanaan boo xam ne dootuñu ko présenté fenn ci scène musicale mu nekk nag doomu Pikine tey mbégte ak bànneex lañ koy dalal dañuy am di ko dalal muy kan Yves Niang maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Yacine maa ngi lay fay di la dalal di kontaan ci yow vraiment di nuyu sa doomu ndey yi nga àndal Pop ak keneen ki nu mu tudd sax. Isma maa ngi lay nuyu baax di la ziare di nuyu macha allah képp kuy seetaan rek site bi ñu ngi lay bëggee surtout ñu nekk ci diaspora bi di ñaanal suñu papa bi nga xam ne génn na àdduna di ñaanal suñu yaay yàlla guddal fanam di nuyu nag waa Pikine waa Ginnaaw Raay fi nga xam ne fa lañ dëkk di nuyu nag waa Louga ndax man taalibe maam Cheikh Mbaye laa waa Louga laa maa ngi leen di ziare baax a baax sama sang yooyu di la dalal di wax ne nag acca comme ni ko waxee rek. waaw acca comme nag li ñu leen njëkk a laaj mooy. Yves foo nekkoon. waaw. foo nekkoon man loolu laa lay laaj. foo nekkoon nekk ci liggéey bi rek. nekk ci liggéey bi rek. Sénégalais moom bu gisul nit rek mu ni foo nekkoon mais aar noonu la xam nga artiste moom li ci ëpp solo moom mooy du tout le temps da nga war a nekk ci kaw chaîne bi xam nga da nga war di génne boo génnee ba def sa promotion def say tournée def say bagage ak yooyu nga tëjuwaat liggéey Sénégalais nag moom mënul baal koo xam ne moom day toog di ko gis xam nga mais wax dëgg fa yàlla daal yaakaar naa ak lii ñu génne fan yi macha allah daal képp ku ñu ne moom yaa ngi ñuy gis ci internet bi yaa ngi ñuy gis ci chaîne bi xam nga te loolu moo ci am solo quoi. moo ci am solo. mais retrait bi nga def nii absence bi. yow yaa ko defal sa bopp pour toog liggéeyaat. man de dama am carrière yu may suivre. carrière yi may suivre nag vraiment du mbalax kese c'est vrai que nit ñi mbalax kese lañ ma xamee waaye man comme man damay def traditionnel. yaakaar naa di def mbalax pur et dur di def nag wóolu musique loolu dafa laaj concentration boo xam ni laajatul tout le temps rek ma concentré wu ci benn mbir ndax bu njëkk dañ daan gis su ma toogee ba ci yàgg rek ma dem studio enregistré su ma toogee ba ci yàgg rek ma génne benn clip xam nga vraiment mais léegi nag vraiment liggéey bi ndax bët du yoon waaye xam na lu bopp attan wax dëgg fa yàlla liggéey bi nag laajul moom tout le temps rek vraiment may génne li ma am dem ci studio yi di enregistré dem tëgg ay soirée dem taf ay poster ci mbedd mi def ay publicité créer ay événements yu bëri léegi moom wax dëgg fa yàlla at yaa ngi dem te dama laaj concentration boo xam ni sama carrière am na nu ma koy gérer quoi. comme ni nga ko waxee at yaa ngi dem ndax am bëgg noo gérer sa carrière si ni nga ñëwee nag ñu gis ni da nga ñëwee ak doole ñëw di génne album 8 titres def ko album international est-ce que mën nga ñëwal si album bi waaw album bi mi ngi tudd album Air Afrique maa ngi ko liggéey nag ak waa Afrique culture urbaine ma ci nuyuwaale sama benn xarit bu ñuy wax Matador rappeur ku ne xam na ko vraiment ak ñoom Abou Sow ak ñoom Tafa Mbaye ak waa Afrique culture yëpp ñoom laa concentré wu liggéey album bi dañ ci sentir nag ay musiciens yu mag yoo xam ne ku mel ni ay Thierno Kouaté ay Assane Thiam bi tegal Youssou Ndour mi ngi ci Grand El Hadj Soumaré Djibi Diabaté moom Mexique la nekk macha allah moo doon def clavier yi Pape Samouri bi nga xam ne mi ngi Allemagne professeur musique la moom moo ñëw def percu yi ñu jël ci ay choristes yoo xam ne ñooñu daaw ñu dégg ay album Yves Niang ñooñu ci aw yeneen façon awkat lañ jël ñu aw ci macha allah ñu jël ñoo xam dañu jàppale ci texte yi xam nga pour ñu indi titre yoo xam ne buñ ñëwee dëkk bi ñu nekk ni Sénégal dina parole yi ñu leen jox dina méngoog macha allah actualité yi xew ci dëkk bi quoi moo tax vraiment ñu xawoon tëju lu yàgg pour génne album boo xam daal mi ngi noonu quoi. d'accord ni ko si waxee. léegi mën nga ñëw revenir si lii 8 titres yi. waaw 8 titres yi am na morceau bu ñuy wax xaalis. waaw xam nga xaalis moom lëmbe na àdduna. am na morceau bu ñuy wax sabar gu tas. am na morceau bu ñuy wax xarafal jigéen. am na morceau bu ñuy wax àqu dëkkandoo. am na morceau bu ñuy wax fier d'être africain. am na morceau bu ñuy wax Sénégal. am na morceau bu ñuy wax wanni big diggante Sénégal ak Mauritanie. am na morceau boo xam ñu ngi koy wax ay ca mbër. waaw mu méngoog làmb ci quoi lépp rek génnul Sénégal. lépp daal si maanaam si Sénégal. mais dañ ko internationalisé. waaw mi ngi noonu waaw ba pare nag ñu jël ay sonorités yoo xam dëkkul Sénégal am na yoo xam ne ay musique gu burkinabé lañ jël am yoo xam ne ay musique gu malien lañ jël am na àqu dëkkandoo morceau bi asiko la rythme asiko lañ ko tëggee. waaw Sénégal waaw mi ngi noonu quoi waaw. comme ni nga ko waxee da nga wax titre yi mais dafa am ñett yoo xam ne daf ma attiré sama attention. dama siy tàmbalee si xarafal jigéen. waaw. xarafal jigéen mu nekk sujet tabou. sujet bu sensible. yow en tant que góor nga porté combat boobu. lu ko waral man kese porté wu ma ko de. non je sais damay porteur de voix rek porteur de voix mais damay porteur de voix
góor d'habitude dañ daan gis jigéen ñi ñoo si daan gën a nekk di dem. waaw yow depuis en tant que porteur de voix bi nga jëndee lii bi album bi léegi son bopp. Xarafal jigéen est-ce que féministes yi mouvement féministe yi. jéem nañ la contacter wala yow jéem nga dem si ñoom pour def promotion son bi wala. waaw xam nga li ñuy def lépp du lépp la ñuy wax mais macha allah tey jii sax góor boo gisee ay jigéen di xeex benn mbir war ngaa jóg jàppale leen. dooleel leen parce que yaakaar naa benn lam du yëngu. ONG yi ku ne gis na ni macha allah ñu ngi jóg di dugg ci àll bi macha allah di waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom ñu ngi koy def du dëgg. ñun nag ay porteur de voix lan taman njëkk ma cee way te yaakaar naa du ma ci mujjee way parce que dem nañ ba xam ne carrément xarfal jigéen wax dëgg fa yàlla am na conséquence yu muy jur c'est vrai que bu dee aada jàmbur la waaye am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy def te neexu leen wala buñ màggee dañ koy regretter xëy na tey ji am na xale yoo xam ne bañ koy def seeni waajur ñoom ñoo leen ko def mais bi ñu màggee ñu ngi koy regretter du dëgg macha allah combat boobu nag ñu war leen cee jàppale rek dimbali leen parce que gis nañ ni bu fekkoon lu baax la lu indi benn problème ñi koy def bu ñu màggee du leen naqari kon bu boobaa mën nañ cee neutre mais comme yàlla dogal nañ ñoom bëgg nañ ko leen ci jàppale ñun nag ay waxkat lan du dëgg ñu jàppale leen ci combat bi rek man noonu laa ko jàppee quoi. tey jii yaa ngi ciy xaar retour bu positif. Pourquoi pas bu baax a baax. par rapport ak société sénégalaise ni mu bindoo xam nga société ku ne société sénégalaise wax ko ak aadaam. gis nga lutte bi déjà bi ñuy porté nii. chaque jour nga dégg publicité yi ñuy dem di indi te xam ñi koy def. en âme et conscience xam na ni que ni li ñuy def lu bon du lu baax. tey jii yow nga ñëwaat indiwaat sujet boobu bësaat ko. lan nga siy xaar. jàmm ak salaam rek parce que doomu aadama lépp looy def rek jaamu yàlla la xam nga ñun ay jullit lañ te wax dëgg fa yàlla yaakaar naa ne bu fekkoon aada la boo xam ne ñun Sénégal yëpp ñoo ko bokk. kon yaakaar naa ni ko góor di defee noonu la ko jigéen ñëpp di defee te du am problème mais boo dee xool benn askan rek ñoo koy def maa ngi koy wax ci way bi topp sa aada démb ba daal di gaañ sa doom yéen a ngi lor seen doom man nag xasuma leen damaa ñëw ngir ñu waxtaan du dëgg waxtaane ko rek am na ñoo xam ni mënuñu ko bàyyi duñ ko bàyyi mais am na ñoo xam ne wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy bàyyi ndànk-ndànk du dëgg xëy na ñi nga xam ne mënuñu ko bàyyi nag dañ leen di bàyyi ñu continuer parce que seen choix la mais ñi nga xam mën nañ ko bàyyi vraiment ñun dañ koy teg ci taabal ji rek kon rek yaay xool bu la neex nga jël. kon tey jii xarafal jigéen bi mën nañu xaar nga def ko clip. mais bien sûr day am clip. parce que maire yi nga xam ñoo koy def. des fois ma seetaan ci télé bi gis ONG yi dem di waxtaan ak ñoom mais macha allah damay gis ni ñu taxaw ni bàyyi nañ ko jël seen paaka yeeg yëpp gas ko suul ko gis nga ko man gis naa ko. Masamba gis na ko Mademba gis na ko comme nag vraiment ñoom ñoo ñu may fit boobu nag wax dëgg fa yàlla ñu mën leen ci jàppale. yàlla baax man de en tant que mère en tant que femme moom. je te dis merci. ci combat boobu nga porté. merci beaucoup. comme ni nga ko xamee rek yéen a ngi seen biir émission Vision Show. si des visions. des visions nag chaîne bu bees la bu ndaw la day doog a door. yéen a ko mën a jàppale yéen internet yi ñuy seetaan yéen a mën a jàppale mooy. di abonné di like di toucher touche de notification bi. si noonu. mais ba tey yeneen seen émission Vision Show. Yves ñu ñëwaat rek si biir album bi. ginnaaw bi ñu jénnee si ak si lii xarafal jigéen. waaw dañuy ñëw si ak dëkkandoo. waaw ku ne dëkkandoo na jàmm sa gën. léegi lu tax nga taamu foofu. waaw ak dëkkandoo lépp ci biir société bi la album bi boo gisee ni ma ko tëggee su ma neexee sax mën naa bañ a génne te album man. ndax lan. parce que album bi ni ma ko tëggee parole du fi gën a rëy parole yooyu. parce que nit ñi dañoo dëkkin boo xam ni dëkkin bu war a rafet la mais ku ne xam na ne ak dëkkandoo léegi dafa installé wu dafa gën a installé wu ci biir société bi parce que da ngay dëkk ak nit léegi comme ni ko appartement yi léegi ni mu bëree léegi dëkk ak nit ngeen bokk benn immeuble du ngeen nuyonte du ngeen xamante kenn du xam sa moroom comprendre nga kenn du seeti sa moroom bu njëkk nit day toxu si ci koñ sol dàllam fëgg buntu kër yëpp nuyoo présenté wu waaw ni man kat maay diw fii laa tuxu si xamante ak ñoom du dëgg bu njëkk Sénégal ni ñu ko xamee woon da ngay gis ku xiif dugg ci kër ñun la kaay añ nga añ ba suur ñu jox la ataaya nga naan ataaya du dëgg bu njëkk dëkkandoo yi day dem ba takkante jëkkër ak jabar di ci amante ay tuddante doom di ci am waaw mayante njëkk di ci am bu njëkk dëkkandoo boo yuuxoo ñëpp ay jug ne am na la xew ci koñ bi waaye da ngay dëkk léegi ci benn koñ nga dégg sa dëkkandoo yuuxu doo jug nga toog jàpp sa njaabur xam nga fi may waxee ne bu ma génnee dara man na maa dal
te àdduna warta demee noonu te ñun Sénégal kenn xamuñu jikko yu mel noonu moo tax nag macha allah ñu bind ci way pour baaxee ko ñi nga xam ne daal vraiment ñooy suñu mbokk sénégalais. nga foog ni tey jii idéologie ñoo changé. waaw xam nga Sénégal nag jikko yi changé na léegi ndax bu njëkk kilifa yi dañu ñagoon Sénégal defar ko defar boo xam ni wax dëgg fa yàlla ñëpp ay mbokk lañ da nga daan gis Alaaji Abdou Aziz mu baax mi sol dàllam dem Touba seeti ay baayam du dëgg seeti ay frère am da nga daan gis macha allah Serigne Babacar daan na ko def du dëgg dem seeti ñoom Seydou Nourou Tall ah Thierno Mountaga Tall yaa ngi dëgg maam Seydina Issa Rouhou Laye da daan jug ak Serigne su bëri dañ daan jug di seetante di fasante ay xaw ma nu ñu koy waxee ci olof comprendre nga fasante kóllëre yaa ngi gis sama morceau bés bi kóllëre démb laa ko dugal ci TikTok bi àdduna bépp reprendre ko du dëgg nit ku baax day am kóllëre yooyu nag moom moo commencé disparaître xam nga fu may waxee ma yaakaar ne loolu war naa gën a mën a jaxasewaat Sénégal war nañoo delloowaat bokkaat ndey ak baay ndax Sénégal bu ñu demee bay kalante jaañ faal ñang gay njaay jóob yooyu xam nga yooyu fi mag yi installé woon dafa waroon continuer mais dafa commencé léegi di disparaître xam nga léegi nag ñun waykat yi sunu rôle mooy ñu bañ a topp rek wayu mbëggeel yéeg wayu yaama neexat wayu li nga sañ seeg xam nga fi may waxee topp tendance bi xam nga kaay wokkal maag xam nga lu ne nga dégg ko léegi ci way yi xam nga fi may waxee ñu war a way rek loo xam ne war naa mën a bëggal doomu aadama yi waaw loolu la daal challenge yi ñoo sonal actuellement. waaw wayu challenge yi la ñu war a bàyyi. moo sonal. ñu woy ay textes yoo xam ne dina mën a bégal nit ñi wayu challenge neex na man def naa ko. fël-fëlaale. comprendre nga def naa ko ñëpp jël ko sinab ko kaay sànne ko kaay ñu fël-fëlaale baax na mais nga bind loo xam ne teg ko fi parce que way bu diglewul yeetewul ay naxaata la xam nga. waaw Papa Thione daan na ko wax kon nag nit ñi man li may lancer appel mooy ñi nga xam ne ñooy def cinéma ñi def théâtre yi bu njëkk waa daaree ko ci boo dee seetaan seen théâtre da ngay kontaan parce que day mel ni yow ci biir kër gi lañ toog li ne ci biir kër gi moom la ñuy génne xam nga bu njëkk bu masaan déglu way da nga naan noo kii man lay waxal li nga gis ku jug nekk ci benn tànk boo xam ni yoonu bon la mu déglu benn way wi delloo si ko comprendre nga mais léegi macha allah doo xool texte yi daal vraiment jar na seetaat daal. texte yi daal defante la gën a jege kay yéen. waaw mooy li nga wax rek way challenge yi ëpp ñoo dominé lii. tey jii comme ni ñu ko waxee rek ba tey si dëkkandoo laay taxaw. tey yaa ngi koy wax sa biir yi wax bu njëkkaan da ngay ñëw présenté wu. mais est-ce que tey jii du complexe bee ëpp ak tamit di roy yoo xamante ni bokkul ndax ba appartement xewee ba tey. la lu bari si am. waaw adduna moo doxee noonu mais appartement yi xam nga dëkk day développé. parce que suñu dëkkuwaay yi daan dëkk xëy na mënul continuer. mais développé néegu ñax yi kër yu yaatu yi. kii dëkk fii kii dëkk fii kii dëkk fii kii dëkk fii kii dëkk fii. ñëpp amandoo takkandoo jabar ci kër gi amandoo ay doom yaa ngi dégg bu ñu xëyee suba dem tool ya bay ñii dem sàmmi comprendre nga ñii dem daara ja ñii dem liggéeyi léegi yàlla dogal na àdduna nag dafa dox bu doxee nag macha allah ba nit ñi tabax ay immeuble ña nga xam ne ña nga woon ca àll ba di fa liggéey yëpp bàyyi seen tool yi bàyyi sàmm yi ñëw Dakar comprendre nga di fa liggéey jël dugg ci appartement yi il faut que sabar gi tas looloo tas sabar gi de. loolu dinañ si ñëw. waaw ba tey jii. ñuy toog si dëkkandoo. tey jii li ngay wax xam nga bu njëkkaan yéen xëy na yéen comme yéen a ñu féete mag. yéen bi ngeen di nekk di ay tuut tànk nga baal ma si kàddu bi. ngeen di nekk ay tuut tànk sa dëkkandoo. ki la mu féete mag doon papa si yow. mën na la gis si mbedd bi. tere la duma la nga dem. mais tey actuellement sakantuma ki nga bokkal ndayax baay. nga mënta redressé gën sa keneen koo xam ne dëkkandoo. non loolu yooyu yëpp lan moo ko waral. waaw loolu li ko waral gis nga parents yi. am na ci ñoo xam ne am nañ sens sunu mag yi quoi sunu papa yi sunu mag yi ñooñu am nañ sens nekkoon ak ay kilifa yoo xam ni seeni activité bëriwul woon dañ daan concentré wu ci njaboot gi bu baax a baax ndax dañ daan dem tool ñëw wala ñu dem sàmmi ñëw toog wala ñuy dem ca marché ba wala ñuy dem ci marché luuma yi buñ eggee teel a wàcc bu ñëwee ñoog seen doom yi ñooy nekk ñoog seen jabar yi ñooy nekk du dëgg bu boobaa xale bu ci dëng mën nañ la jubbanti waaye léegi jamono metti goo xam ni nit ñu bëri dem nañ borom kër yi bu ñu xëyee suba ñu ngi daw dépense luyaas bi metti na yaa ngi dégg dund gi seer na courant bi seer na ndox mi seer na comprendre nga bu feebar amee pour nga faj sa njaboot problème lay doon mais yooyu yëpp soo ko boole sa bopp boo ñëwee li ngay njëkk a def moom mooy naan ndox tëdd nelaw am na borom kër yoo xam ne pour ñu dem jàkka ji julli
jàkka yi léegi boo duggee ci jàkka yi léegi ajuma ba ajuma ngay gis nit ñi de mu fees mais jàkka ji li muy rëy boo duggee ñaari sàppe ñetti sàppe ngay gis parce que nit ñi buñ ñëwee dañuy këll-këlee julli rek toog jàpp seen jàmbur adduna nag moo neexatul jamono neexatul jamono nag vraiment bu changé nit ñi dañuy changé loolu waral loolu moo tax nag comme yéen porteur de voix ngeen ci moo tax thème dëkkandoo bi doon lu am solo gars yi déglu leen ko parce que parole yi lu am solo la si wax parce que ku njëkk ku yuux sa dëkkandooy wàll mooy ñëw kon dañu nekk loo xam ne dañ siy gën a bàyyi xel ñu ñëw nag si li nga wax sànq avant ñu siy dugg sax si beneen tëb bi morceau bi nga xam ne bëgg naa ñu waxtaane si kanam dañuy ñëw si sonorité yi nga jël si musique bi si biir album bi waaw comme ni nga ko waxee léegi dëkkandoo waaw instrument yi ñu si utilisé ashiko la am na ashiko am na guitare parce que man déglu naa ko waaw am na ashiko am na guitare vraiment yaa ngi dégg kër yi rythme bi da nga ciy sentir rythme Casamance comprendre nga vraiment am na ay clavier am na bu garabu macha allah texte bi baax na noonu lañ ko tëggee rek parce que dañ ko yooyu rythme boobu noonu soo demee Brésil sax seen presque xaw na laal seen rythme waaw laal na rythme samba bi comprendre nga te loolu am na solo parce que tey jii su la yàlla dimbalee nga jël album bi mën ci tukki dem ci bitim réew am na festival yoo xam boo ko fa tëggee da ngay ñëw rek ak public bi day ñëw rek bokk dañuy adapté wu quoi comprendre nga loolu moo tax nag vraiment ñu liggéeyee ko noonu quoi waaw donc comme li mu nekk album international moo tax nga choisir si yenn instrument yi mënu ci ñàkk léegi xarafal jigéen yan instrument nga si dugal waaw xarafal jigéen am na comme même chose rek peut-être amul asiko mais am na bu garabu am na guitare bu nice bu ci daw am na clavier mais parce que album international soo koy def jarul instrument yu bëri am na ñoo xam ne kora rek ak balafon boo demee Mali seen tamanguulu yu ngand yooyu la ñuy yor di ko tëggee comprendre nga moo tax album international li ci am solo mooy ni nga koy tëgg ci album bi tey ji boo amee tournée noonu ngay amee facilité yóbbu ay musiciens te musiciens yi du ñu bëri te tourneurs yi nga xam ne ñooy organiser festival yi bëgguñu jël ay musiciens yu bëri xam nga tey jii nga war a woo ku jugee Burkina Faso wala woo ku jugee Mali wala woo ku jugee Nigéria ku jugee Sénégal ku jugee feneen mënoo jël orchestre boo xam ne 30 personnes lay am wala 40 personnes hôtel yi nga leen daral cachet bi nga leen di fay xam nga restauration bi day metti transport day metti moo tax album international na bu fekkee da nga ko def li ngay def moom mooy sa 5 musiciens rek mën nga leen jël wër ak ñoom àdduna ak sa ménagère comprendre nga moo tax nag vraiment moom moo ëpp mucc ko di def mbalax xam nga mbalax da ngay jël musiciens yu bëri mais boo concept yi bokkul tey jii bu fekkee orchestre da nga am tournée boo xam tournée mbalax ngay def mën nga yóbbu musiciens yu bëri mais tourneurs yi nga xam ni ñoo la yóbbu ci festival yi ba pare foofu fa la trophée yi gën a bëree fa la nit ñi di gën a xamee ba pare cachet bi fa la gën a bëree mais bu ngeen bëree dañ la fi bàyyee. kon tey jii daal su ma la déggee album bi da nga see am vision am si ay trophée wala si ay festival. waaw yow album bi kii lu ko dal yow xam nga Sénégal ay Sénégal xam nga suñu problème. gëmuñ suñu bopp te dañu war a gëm suñu bopp. léegi si ki gëm suñu bopp boobu noonu. ñàkk gëm suñu bopp boobu. pourquoi pas comme ni nga ko waxee festival yi nga dem jaay fa mbalax bi. waaw non xam nga mbalax mën nañ ko jouer ay tubaab. d'accord mën nga ko jouer xeet bu ne. mais àdduna bi yëpp ñëpp a yam bokk ci benn but. mais mbalax bokkut ak benn but. tey jii foo dem ci àdduna bi Souleymane Faye am na benn jour mu koy wax ci benn émission. comprendre nga. mais tey jii mbalax boo ko dee tëggal tey jii koo xam ne du sénégalais boo gisee bu koy fecc day mel ni kuy say da ngay gis muy kar temps bi or que boo demee États-Unis waaw non ci problème mu tempo la comprendre nga mais tey jii gisoo tubaab bi bu ñëwee ci sabar yi dañuy feccee da ngay gis ñuy fecc carrément ñoom nga gis ñuy kar bëgg nañ ko fecc mais fi tempo bi di daw la mais tey jii album international benn tempo lay daw moom la Nigérien bi tëgg moom la Mauritanien bi tëgg moom la tubaab bi tëgg moom la Inde bi tëgg moom la chinois bi tëgg moom la ñëpp yi tëgg xam nga fi may waxee parce que ñëpp fii la xam nga su ma nee xoolal garab bu la suutul du la may kër Papa Njaay bëgg naa la garab bu la Gàmbi nii man nañ ci way moom mooy tempo bi nga xam ne moom la àdduna yëpp di dund su ma neexee mën naa jël sama morceau traditionnel yi ma xam yi ma kii woon def ko ci benn gars mais sénégalais yi ñoom ñoo amagul oreille boobu Youssou Ndour moo fi xam ak ay quelques personnes xam nga fu may waxee xam nga garab bu la sulamee kër fii la te baax gingu rabax gingu te gin ci gén ging mais tubaab bu koy fecce nag du xam nu mu koy feccee mais boo ko tëggee ci bit boo xam ne bitu international la gars yi dañ koy fecce ñun problème bit la moo tax mënu ñoo jaay suñu mbalax bi
comme nag problème mu bit. waaw loolu problème bit la quoi waaw. koo jaay. comme ni nga ko waxee sànq sa biir wax sabar bu tas. waaw ñëwal ma sabar bu tas nga yaatalal ñu ko. waaw sabar gu tas de dama li ma gis ci réew mi man daal neexuma ku jug xàll sa yoon lii daal doyuma comprendre nga ànd jayante tàggoo jëwante rayante bi xasante bi yàqante bi yaa ngi gis ñu xam ne ñu Sénégal ku ne gis na ni mu jaxasoo yaa ngi dégg politiciens yaa ngi xuloo parti pouvoir parti opposition guddeeg bëccëg ñi ngi rayante ñi ngi xasante te benn instant boo demee des fois ci xew yi wala dëj am wala ngénte am wala céet am ñoom ñooy àndaat loolu nag muy ànd jaayante di tàggoo jëwante yow tey jii sa nawle wala sa nit sa xarit yàkkamte na nga jox ko benn audio ba mu jël audio bi transféré ko àdduna bépp. kaay ma kaala moo ñu sonal jamono. waaw ñu jàpp kaay rek di kaawante. te àdduna bu njëkk sutura rek moo daan dem da ngay gis ku ne di umbal sa morom sutura bu njëkk suñu yaay yi dañ daan toog kër gi du am dara yaa ngi dégg ñu fëgg ndànk seen dëkkandoo day ñëwaat ci dëkkandoo rek fëgg tey kër ga neexul ñu muusal la ndànk ceeb defal na ko ci nga dem suturaam waaye léegi kër goo dugg tey ji sama cin tàkkul comprendre nga fi may waxee dinañ la jox de waaye boo génnee ñu jël seen téléphone diw de léegi la fi jógee comprendre nga di ma ñaan ceeb wala duñ la jox pare day di yàq sa der xam nga fi may waxee léegi problème mu sëy yi mi ngi ci internet bi kaa yaa ngi ci internet bi nit ñaa ngi xasante nit ñaa ngi jëwante léegi saa yoo taalee sa téléphone am na kaa bu bees ay kaa yoo xam ne doo xam fan la jóge ci àdduna léegi gor ñëpp ñi ngi tëju di nëbbatu comprendre nga parce que léegi ku wax rek ñu génn yàq sa der ku wax ñu génn tegaleel la fukki saaga ak juróom-ñaar mu topp la topp sa jabar topp sa doom topp sa yaay topp sa famille ba nit ñi léegi xamatul ñun yan façon nit la loolu nag ñun waykat yi rek ñoo leen ci mën a dimbali ñun bindkat yi ñoo leen ci war a dimbali jàppale leen ci parce que tey jii ñun suñu métier bii nii dañ ci war a profité jaamu ci yàlla parce que man tëbuma rek nekk waykat yaa ngi dégg yàlla moo jël sama làmmiñ bi def ci ni Yves Niang mi tey day way mais Yves Niang tey jii li muy way war na ci dimbali askan bi ndax soo duggee ci Njaga Njaay am na lu ñuy waxtaane soo duggee ci taxi yi am na lu ñuy waxtaane grand place yi am na lu ñuy waxtaane boo duggee ci kër yi am na lu ñuy waxtaane mais ñooñu ñëpp jotewuñu antenne yi du dëgg ñun ñi nga xam ne nag macha allah yàlla dimbal nañu ñu nekk ay porteur de voix di génn ci télé bi macha allah site yi ñu jël ñoo leen war a dimbali génn ay paroles yoo xam ne wax dëgg fa yàlla dinañ mën a sensibiliser nit ñi jox leen ay messages yoo xam ne képp koo xam daan nga def loolu sax nga bàyyi ko ñun dañu war a di fay ñun xool ñun état bi moo leen waroon daggal salaire. merci beaucoup nga état bi daf ñu waroon di daggal salaire ñun. dëgg la moom. dañu ko jox ñi nga xam nag dañuy wax li jëriñ nit ñi. li jëriñ nit ñi voilà foofu nag tegal foofu ñi jëriñ nit ñi. tey ji mooy li mais yaa ma ni maane la ni ko waajoon waxee ci am na benn waaye man yaa ma ni maane la yaa ma man nag maay xaar ba ko ma jëlee. waaw fu ma di jugal fi ngay jaayee. mooy loolu rek comme ni wax rek tey jii avancement technologie bi bokk na tey li gën a tas sabar gi wala. waaw loolu moom bokk na ci li gën a tas sabar gi parce que technologie bi des fois xam nga yéen seen métier da ngeen ko jàng. seen yaay yi fayal leen da ngeen jàng ba dem université génn. am na école yu ngeen di jàng yaakaar naa journaliste dëgg am na fi ngeen koy jàng CESTI xaw ma fay xaalis da ngeen a fay mayewu leen de da ngeen a fay xaalis ba am seen diplôme ñëw présenté wu gars yi jël leen mais nañ waxante dëgg mais nit ku jóge ci àll ba ñëw am benn téléphone am dugal ci connexion am yaa ngi dégg jekki-jekki sentir wax dara rek génn rek jàkkaarloo président bi wax ko lu mel ni ay wala génn taf photo sëriñ bi wax ko lu mel ni ay pare toog jàpp sa ñàmbur wala nga gis problème mu jàmbur nga génne ko indi ko sa téléphone wax ci wala nga gis ku taxaw di dagg ay saaga yu ñaaw yaa ngi dégg nga ko xool da nga naan ne lii nii lan la mën a demee ci àdduna xam nga loolu nag wax dëgg fa yàlla nag ñun buñ leen ci dimbali ku leen ciy dimbali Sénégal nag moo nekk dëkk boo xam ni dafa metti booy wax dëgg ñu lay bindal ay commentaires yu salte yu ñaaw boo waxee lu bon ñu di la tagg yëkkati la ca kaw yaa ngi dégg doy baan doo war Sénégal moo nekk dëkk boo xam ne da ngay tooñ ba pare am ay supporters. merci beaucoup da ngay tooñ am ay supporters. doo nekk si dëgg sax. léegi nag man Yves Niang man moom wax dëgg fa yàlla man maa ngi si beneen côté bi mu neex dëgg laa leen wax mu naqari dëgg laa leen wax buñ ko bëggee ñu jël ko sëñ Sambay daan na ko wax dëgg garab bu metti la waaye ki feebar yaakaar naa su bëggee wér il faut mu jël garab bu saf
wala mu nangoo jël piqûre wala mu nangoo jël perfusion du dëgg pour wér kon nag dëgg nit ñi dañ ko war di nangu ndax dëgg nag mooy njëkk muy mujj àdduna bii benn yoon bu gàtt la bu ñuy jaar te allah kulli alin ñun doomu aadama yi dañuy jàkkaarloo suñu borom te boo wéetee sa bàmmeel wax dëgg fa yàlla bu fekkee daawoo dawal yoon dina métti trop ci yow ba sëñ Sam wax na ko nee na guddi gi njëkk ci bàmmeel daray àdduna jaru ko daray àdduna jaru ko waaw li ñuy wax rek nit ku nekk da ngay sóor ëllëg li ñuy wax rek tey ji bu ñu jógee si album bi ñu ñëw si say projet actuellement ni lan mooy projet Grand Théâtre Sorano festival yi tey ji foofu focus saal moom saal la rek artiste waroo tànn ni saal bi laay tëggee xam nga soo demee Europe da ngay xool artistes yu mag a mag a mag a mag yoo xam ne des fois ñu feesal stade de France léeg-léeg nga giseen ci benn baar bu ndaw ñu toog di jouer parce que artiste waroo taamu millier ñun nag li ñu xaw a sonal tuuti Sénégal moom mooy suñu objectif mooy naa dem salle bi jouer non du ma jouer ci salle bi non salle bi moo ma arrangé sama doyuwaay romb na salle bi du noonu artiste même sa kër mën ngaa toog def live xam nga tey jii am na ñoo xam ne am nañ ay plateforme yoo xam ne suñu toogee yor seen guitare rek jouer image boobu buñ ko dugalee ci ay plateforme bu leen neexee bañ a jouer soirée bu leen neexee bañ a dem fenn te seen xaalis dañ koy jot dañ leen koy verser mais loolu nit ñi il faut que ñu am expérience boobu gis nga artiste du tàmm naan fii laay jouer fii laa taamu jouer fii laa taamu jouer parce que am na hôtel waaw di limité boppam wala nga dem fenn des fois di tëgg nga ne non fii du am ay nit non gis nga artiste ni ngay yéege avion dem Australie bu subaa noonu nga war a jële saret dem Bakel jouer ji parce que fépp foo dem ay doomu aadama ñoo fa nekk du dëgg man daal vraiment wax dëgg fa yàlla taamu ma millier muy Grand Théâtre ak muy Sorano muy Australie muy États-Unis muy Japon taamu ma artiste daal laa moom laa opté pour def fépp foo xam ne war naa fa jouer rek vraiment dinaa dem bégal leen. dañ fa dem bégal leen kon instant mën nañoo jàpp que ni yaa ngi si projet tëgg soirée benn. non man maa ngi tëgg chaque mardi maa ngi jouer fii Yoff ci benn place. fa laay jouer place yi ma doon jouer bëri na parce que man damay dem Saly Mbour ci yenn hôtel yeeg yenn restaurant yi di fa jouer yenn place yi mais période bi nii comme dama nekk ci promotion album bi damay wàññi soirée yi tuuti vraiment gën a focus ci promotion bi mais am na milieu boo xam ne chaque mardi nag ku ñëw di ma fekk foofu nag ma yor sama benn affaire di kalang-kalang yi. di bëggal ñëpp waaw. comme ni ngeen ko gisee Vision Show la ñu am mbégte di si dalal Yves Niang. comme ni ñu ko waxee rek lu dul si nag bi yëpp xaju si cin bi. dañ lay bàyyi rek nga wax kàddu bu mujj bi. man li ñuy wax rek nit matul. waaw loo xam ne fàtte naa la ko laaj. te bëgg ko jéem rek mu nekk sa mot de la fin. waaw mais waroon fàtte da nga waroon bind say question nga indaale ko. léegi xam nga li ñuy wax rek ma bind naa posé naa la yi nga xamante ni lii naa ko. mais am na loo xam ne yow bëggoon nga ma laaj la ko. te ñëwul léegi yow man je te donne l'occasion nga ñëw si. non mais nañ bàyyi ba beneen yoon. nañ bàyyi ba beneen yoon ba ñu tegaat. incha allah bu gën a yaatu bu ñu tegaatee ñu ne war nañ wax ci lii bu boobaa vraiment ba ma ko laajee rek ma wax ci parce que xam nga des fois. man damay sentir wax dara. sentir nga laaj ma ko. mais bu fekkee nit ñi ci ni ñuy déggee ci internet bi ak ni ñuy seetaane. des fois nga improviser wax benn affaire ñun da ko préparé woon. d'accord xam nga fu may waxee. da ko préparé moo tax mu wax lii parce que dégg wax neexul mais dégg a neex. lii nekk ci man ma bëgg ko génne bëri na. mais lu bëri boo ko génnee nit ñi niñ koy déggee dañ naan yaa ko tey wax ko kenn laaju ko xam nga Sénégal dañoo mën a werante. problème mu dégg-dégg la ñu am problème mu dégg-dégg la ñu am waaw moo tax comme émission bi daal macha allah fii lañ ko yemale. maa ngi leen di gërëm. di leen sant di wax ne daal yàlla na yàlla dolli xéwal Sénégal. yàlla na yàlla tàppi xol yi ni ko moom Abdou Aziz daan waxee. macha allah di ñaanal sunu sëriñ yi nga xam ne macha allah ñi ngi fi wax dëgg yàlla guddal seen fan guddal seen fan yéen it yàlla bàyyi leen seen métier état bi comprendre leen. parce que yéen it des fois seen cër dëgg jox ñu leen ko. journaliste yi dañ leen war a jox seen cër. di leen jàppale comprendre nga. jox leen li ñu moom. parce que ci nga xam ni farul ci ma Samba farul ci ma Demba day dem rek macha allah sol dàllam dagg ay nelawam. jug di wuti information di ko indil askan bi mais des fois gis naa ne da ngeen ci am ay problème yu méttee yoo xam ni man tey ay manifestation bu amee gis naa lacrymogène dañ leen koy dóor te bu leen neexoon daw parce que man leer na ma ni seen salaire demewul noonu xam nga fa may waxee mais wax dëgg fa yàlla yéen a ngi jëngu
pour rek jox askan bi xam nga vraiment information bu doy mais gis naan da ngeen ci am problème nañ leen gën a jàppale jox leen seen cër jox leen li ngeen moom. li ma ciy dolli nag sànq bañ naa ko mais dinaa ñëwaat tuuti. li ma ciy dolli mooy Sénégal ku jug ni chroniqueur nga. chroniqueur yi bëri na trop te ñu ci bëri jaarale wuñ ko ci yoon. xam nga fu may waxee ñii dañuy faral ma Samba ñii faral ma Demba te métier bi laajul loolu. nit sooy lekk da nga war a lekk loo xam ne da lay lew doom te doomu aadama da ngay goree parce que xoolal bu néewee dafay jeex bu bare dafay jeex te lekk li ci gën yëpp li ci gën mooy lekk lu bañ a nekk riba waaye toog di yàq deru nit rek taal sa télé di xas deru nit rek loolu vraiment soo dee xool bëri na léegi ci chroniqueur yi te war nañ ci wax ak ñoom parce que nag kenn defu la yow sa téléphone nga yor xam nga ñi far fee xam nga ñi far fii te loolu du yoon nit ñi nañ bàyyi loolu man des fois am na ma des fois ma seetaan ay ci dugg internet bi damay mere chroniqueurs yi te sax du ñëpp waaye nag ñoom nañ defaraat seen toogaay baax parce que ñoom it ñu ngi yàq dëkk bi de. waaw loolu la muy wax rek ñi gàmmoo ñi raas dem bokkul mais am na ci ñoo xam ne ay niti intérêt yu mag lan. chroniqueurs yi waaw mbégte la woon ak bànneex dalal ko fii tey Nord Foire. booloo ma ci pop nag pop moom ndaanaan la. ndaanaan la. waaw noonu comme ni ko waxee rek. seen émission la woon Vision Show ñi am mbégte ak bànneex di si ànd ak yéen mais remercier sama caméraman is assistant wam di Jepot mu nga xam ne moom c'est le grand. waaw DG nuyu naa la ak Bisente. dama koy tëj du ma tëj nag te duma leen fàttali laaj pour que ngeen dooleel nan ngeen ñu mën a dooleelee mooy di abonné si des visions. bës touche na notification bi di aimer di like tey partager ñu ngi leen di jox dig daje si seen beneen émission Vision Show ak beneen naana d'ici là portez-vous bien. Merci beaucoup.